sëriñ ma sayer ba radiyallahu taala anhu nee na bi ma dikkee njëriñ bëgg a gis sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maataloo nee na ci sëriñ ma sàmba laayam radiyallahu taala anhu nee na mu ne ko looy dox mu ne ko sëriñ bi laa bëgg a gis nee na mu ne ko kooku de gone du ko gis mukk foofu fi ngay nawet foofu itam fi ngay noor nee na booba nag am na ku ñuy wax sëriñ Abdoulahi Gaye sëriñ bee ko yar da ko daan booleeg nit mu di leen jàngal alquran ca daaray kaamil nee na kooku de moo ne ma bu subaa yaa ko koy njëkk a gis bu subaa yaa koy njëkk a gis sëriñ bi nee na ma daal di ànd ak moom ci suba ñu waaxu ñëw ci sëriñ bi nee na mu ne ko kii de jaam bi ñëw na fi daaw bi maanaa am at ba ren ngir yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak yow mii xëy na li tax mu ne at nag da ko bëgg a wax yàgg na fi waaye gis ñu luy tegtale at mi ci waxin wi nee na bi mu ko waxee loolu sëriñ bi daal di ree ne ma dandu sil nii nee na ma dandu si tuuti mu ne ma nga dandu si nii nee na ma dandu si tuuti mu ne ma nga dandu si nii nee na ma dandu si tuuti sëriñ ma sàmba daal di may jañax ne ma gone gii dangaa dëgër bopp sëñ Bamba lii mu la wax dama bëggoon man ma sàmba mu wax ma ko sëñ Isaa Jénn mii daa bëggoon mu wax ko sëñ Mut Jaw Paxa mii daa bëggoon mu wax ko yow ngay gone gu tuuti mu la koy wax ngay dandu nii nee na waaye booba dama ko ragal nee na mu jëñax ma saa bopp dal ci dënn bi muy dënnu sëriñ bi nee na bi loolu amee nag ma ne man day damay dee rek kii nga xam ne ñëpp nee nañu mooy yàlla saa bopp di dal ci dënnam nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu la ma taloo ne ma sëggal nee na ma sëgg lor wa mooy loru sëriñ bi daal di dal ci digg bopp bi daal di rogalaat nee na loolu day moo tee saa loxo bii sax mënatuma koo tàllal mu jëm kaw te Cheikhul Khadim nee na mu foog baaramam ba ne ma dandu sil nii nee na ma dandu si mu teg baaramam ba ci sama yàqub sànq bii mu teg baaramam ba ci sama yàqub sànq bii xëy na muy yàqub baat bi ci wetu càmmooy gi lay wax nee na mu daal di koy riitale daal di koy maatale baaramam ne ma nga jël toogu boobu yi nee na ma daw jëm ca toogu ba sëñ ma sàmba ne ah loolu koy ëpp na nag daal di may dàq ba mu xëccee dem bay dóor nee na sëñ Tuubaa daal di ree nee na mu yegg suuf nee na ma daal di foog toogu ba wër ko mu wëlbatiku diju jàkkaarloog sëriñ bi maa ngi daw jëm ci sëriñ bi mi ngi jàkkaarloog man it ma bàyyi man itam ma ñëw ci sëriñ bi mu daal di dugal ñaari loxoom ci diggante ñaari tànki lal bi nee na bi loolu amee di dox jëm ginnaaw sëriñ bi ñoddi ko daal di dugal daal di koy dugal ca néeg ba nee na ma topp ca ndax xawma woon booba fan lañ ko jëmee moo tax itam ma daal di ciy topp noonu rek nee na ñu di ko def ba mu yàgg sëñ ma sàmba ne loolu day yéenewuma ko kenn jàpp Ahmadu jàpp sama bopp rek laa ko yéene nee na ba ñu àggee fa mu ko war a teg mu bàyyi ñaari tànk ya fi suuf ne xanaa baax na nii fekk boobu ba yéeguma mu ne xanaa baax na nii nag nee na ma door a bàyyi Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo dellu si toog fa mu toogoon ma dellu si toog nee na bi loolu amee ñuy teg xaalis ci kanamam waaye gisuma mu koy laal nag ku ñëw booy teg dana la xool la nga fa teg ba mu bëri bi loolu amee nee na moom Cheikhul Khadim mu joxoñ aw juróom ne ko ma sàmba kii lu mu foog ko moom sëñ ma sàmba ne ko kii de juróomi dërëm la sëriñ bi ne ko moromam nag mu foog ko ne ko fukki dërëm a ngi nii
sëriñ bi ne ko ma sàmba mu ne Balla Aysa Kubra xëy na mu nekkoon lu mu daan wuyoo sëriñ bi waaye Kubra moom xëy na muy soxna Aysa la ci jiwlu mu ni ko loolu yi nga wax te muy fukki dërëm yooyu àndal ak moom boo demee ca taax ya mu ne ko eskay mu ne ko na nga jënd suukar mu ne ko eskay mu ne ko na nga jënd warga mu ne ko eskay mu ne ko na nga jënd café mu ne ko eskay sëriñ bi ne ko bisimilah sëñ ma sàmba daan ne waaw raaf ba fa mu tooge woon fa mu fabe woon toogu ba sëriñ bi ne ko dama ne mu daal di def wàññeet moom Cheikh ma sàmba daal di dëpp nee na bi loolu amee ma ne ci sama xel de xëy na daf koy fay xëy na liggéeyloo gi lay wax daf koy fay nee na sama xel rek laa ko de Sëriñ Tuubaa daal di may xool te xel rek laa waxee nee na sëriñ bi ne ko ba sàmba ak miskit mu sew mi mu ne eskay mu ne ko ak miskit mu sew mi mu ne ko eskay mu ne ko dama ne daal di rey moom Cheikhul Khadim ak miskit mu sew mi mu ne ko eskay mu ne ko ak miskit mu sew mi Sëriñ Tuubaa xarmataloo ne ko ndax dégg nga ko mu ne ko dégg naa ko moos Balla Aysa Kubra mu ne ko bisimilah sëñ ma sàmba daal di fëx wuti taax ya dongaam ya dar ko nee na ba ñu àggee la ñu yenu bëri na lool ci suukar ak warga ak café ak miskit mu sew mi bi ñu yegsee ci sëriñ bi lu ci nekk da koo ber ne ko bii juur suukar la mu ne ko mu ne ko bii juur warga la mu ne ko mu ne ko bii juur café la mu ne ko mu ne ko bii juur miskit la mu sew la mu ree ne ko ma sàmba nga wut ndab te sàkk ci miskit mu sew moomu la jox ma sëñ ma sàmba daa ji kees ga daal di wut aset te mooy ndab sàkk ca miskit ma daal di koy jóob mooy tàbbal waxinu salum la nee na bi mu ko ci dugalee mu ne rajax ci biir bool ba lii moo lay xamal ne kon aset boobu bool la nee na saa su ko ca jooree nag mu ree ne ko ma sàmba lii mooy miskit mu sew mi ba muy ñetti yoon fekk booba ñetti mag ña nga fa ñoo xam ne ñoo denn mel na mag mi daal di wax ci mu xelam ne lii de sëriñ bi da koo xamul ci xel rek la ko wax de sëriñ Tuubaa xarmatuloo daal di koy xool meneen mag ma ne lii de bi sëriñ bi nekkee ci géej gi da ko daan xéewloo moo tax xelam dem ci mu di ko laaj loolu rek la de jurul ngeen di ko yéem ci xel la ko wax moom itam sëriñ Tuubaa xool keneen mag ba ca des daan ne déedéet yéen de du ngeen xam sëriñ bi mu lii sëriñ bi dawu ko jëfandikoo da koy indi di ko jële ci mii réew di ko indi ci réew mi daan ne kees yii mu nekk da ko ciy génnee di ko dugal ci yeneen ndab te mooy àndaar dana ci am nag dana nekk ci bopp te miskit mu sëñ Tuubaa xarmataloo laal dootul rafle nee na ci xel la ko wax moom itam sëriñ bi xool ko sëriñ bi daal di wax sëñ ma sàmba ne ko booleel suukar ak café bañ man koo naan ma sàmba na nga boole suukar ak warga bañ man koo naan ndax ma sàmba dégg nga loolu mu ne ko dégg naa ko mos Mbakke Balla Aysa Kubra sëriñ bi ne ko bisimilah sëñ ma sàmba daal di guuf te mooy fopp àndaar yooyu mu fa tegoon dugg ca biir kër ga ca xurwa ba mu demee tàngal na ca café gu bëri ak warga wu bëri waaye sëñ ma sàmba radiyallahu taala anhu daa dillu si ci sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaruhu ba mu àggalee daa am ku ñëw ne ko yéwén na waaye sëñ ma sàmba tuntuwul sëriñ bi moo ne bismillah ndab ya tàmbalee di tegg sëñ ma sàmba sëriñ bi ne ko ba sàmba man ngaa dënnalee xëy na mooy xelli wala jëri wala defar mu ne ko eskay daal di yëkkati ba mu tollee ci joxe moom sëñ ma sàmba sëñ Tuubaa da koo gëdd ne ko ma sàmba dama ne ma sàmba ndax danga mën a dënnale mu delloo ca lépp moom Seex ma sàmba ne ñokket daal di jóg taxaw ndeke sëriñ bi da koy sax sëriñ bi ne ko dama ne ma sàmba koo kii bi jaaw ba weex tàll ak ku mel ne moom xanaa mu ne eskay Balla Aysa Kubra mu ne ma sàmba koo kii yarax baat boobu wallahu ahlam xamuñu lu muy teg ak ku mel ne moom xanaa
mu ne ko est-ce que bala ay sa kubra mu ne ko kii sikkim ba dikk lépp dikk te lu weex duggagu ca ak ka mel ne moom xanaa mu ne ko est-ce que bala ay sa kubra mu ne ko Masamba kii toll ni nit ñi te dencegul te amul këru kanam kooku moom nu ñu koy tuddee mu ne waxambaane sëñ Tuubaa xaadamataloo juguñ baaraamam bu tedd ba ca kaw ne ko xëkk sa ne ko Masamba yoon waa ngoo sëñ Masamba radiyallaahu taala anhu daal di xelli kaas ya ba tàmbalee di joxe sëriñ bi da nekk na fees na jeex kaas bi na fees na jeex rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sama sëriñ ba moo ma ne yàlla nee na nga digal ko ñii jaayanteeg yow kaas bi boo ko naanee nga digal leen ko sëñ Masamba ne ko bëgg nañ ko de waaye njëg gi li muy jar daa jafe sëriñ bi wax ne nañu ko leb te naan Masamba fu sama ñett dajee wutal naa leen mbaam Masamba fu sama ñett dajee wutal naa leen mbaam de kooku nekk ci seen biir dafa yaxantu kooku moom nu ngeen koy tudde mu ne ko kooku de téeri tànk la sëriñ bi ne dërëm ba mu foog jaay ko di ko yaxantu bëgg lu ca topp bu jeexee loolu nu mu tudd mu ne ko bénéfice sëriñ bi ne ko ba mu ñetti yoon sëriñ bi ne ko tontu mbaam ma dong nga sama ñett dajee wutal naa leen mbaam Masamba na kaas bi fees na jeex ma gàddu taaxum àjjana loolu lii laa wax de dama ne Masamba na fees na jeex danaa gàddu taaxum àjjana Masamba mu ne ko Balla Aysa Kubra mu ne ko sama tukki bii day li ma ci yàgg yaar dong laa ci jële suukar ak kafe suukar ak war moo ne Masamba kaas bu mag bi bu fees bi ak bu ndaw boobu di kaasu warga ñoo ci yem kaas boo ci naan te naane ko nii ma ko diglee boo ko naane rek war noonu la taaxum àjjana Masamba bu ngeen xëyee na ngeen naan kafe Masamba bu ngoonee ku ci sa wërsëg àgg na nga naan war Masamba bu leen ko jaxase ci benn jotaay de Masamba sël fas lay firi fii fas wi nga war na nga ko war te bul sikk fas wa nga warul dégg nga ko mu ne ko dégg naa koy sëñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaaraloo ne ko loolu laa wax de wér na trop kon mi ngoog nettali baa ngoog guddi na lool waaye lépp ay njëriñ la yàlla nañu yàlla fayal Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu kon mi ngoog foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm insha allahu taala jërë ngeen jëf salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba suba ak jàmm insha allahu taala Masamba